bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. waaw mais man xam lu ma neex man. mooy Marius bracelet bi de. waaw te takkaat naa ko waaw ba kii ma bracelet boo génnaat waaw. bracelet bi ak génnaat waaw day génn bracelet bi day génn. itam Bassirou Diomaye Faye yow la ma la waxoon parce que xoolal kii bracelet bi day génn tey ndax lu rëy li ma mu sell mi defaral la. mooy yéen. sama waa ji mu jël teg ko Bassirou Diomaye Faye di xale lépp xale koy def léegi ci biir réew di xale di kilifa yàgg naa wax ne Sonko bu jëloon Pastef bi dénk ko Bassirou Diomaye Faye kon kenn du ko bañ ndax li mu manqué mu ngi ci Bassirou Diomaye Faye li Bassirou Diomaye Faye mais manqué mi ngi ci Sonko waaye li Bassirou Diomaye Faye yooyu yor moo ma gën a neex man ndax dal na tey na vulgaire u ëppalul rajax-rajaxewul nandite la kilifa la am na dégg mais Sonko moo wane maturité moo tax nee naa Sonko bi dugg nii ak Sonko bi génn duñu nekk benn wane na ko ndax maturité bi mu wane nii ay itam Doudou Coulibaly Sonko xam nga dafa xawoon commencé woon nag bew xam nga Doudou say ak may wax loo te franchement dama ne mu sell bi fi ñu toll bëgguma ko wax dara loo xam ne nii lu xaw a xajam lak yooyu yu xaw a ñàkk sa mais ak may wax loo donc mu sell bi dafa xawoon a bew tuuti xaw a xam nga xale la ndeysaan xale la c'est un jeune mineur la quoi xam nga mu sell bi mineur la dafa désolé waay. mu sell bi mineur la Moussel mineur la Doudou xamul dara Moussel mineur la. mais il a pris une décision majeure. di Bassirou Diomaye Faye di man ki nga xam ne dama ko bëgg sama biir xol sama xol laa ubbi rek du jël Bassirou Diomaye Faye dugal ko ci biir. dëgg du romb nopp. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.